ñu célébrer juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fexe ba lépp lu ñu gërëmul bañ ci tàbbi lépp lu ñu gërëmul nañu jël matuwaay mu bañ ci tàbbi loolu itam ba mu ko santaanee lay na ko ci nuni wax dundal xorma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la muy jariñ wax la mu jariñ sax yonent yi mu yaakaar ne kon ndigi màggal yonent bi jariñ na yonent yi kon ñun ñi nga xam ni ñooy njabootam duñu mën a jariñ d'autant plus que alquran yàlla waxoon na nit yonent bi tànk yaa ngi seen biir duma leen mbugal mu ne ko bu ma fi jógee nag mu ne ko boo fi jógee tànk ñi ngi di jéggalu duma leen mbugal kon nag fexe mag ñi defuñu lu dul fexe rek ba yonent bi présent ndax yàlla di ñu xoole bëti yërmande ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu nag moo tax ñun en termes d'innovation vraiment amuñu ci marge de manœuvre bu bari sinon comme ni ma koy waxee toujours rek peut-être en termes de matérialité mooy lépp loo xam ni jamono indi na ko muy le digital jamono indi ko muy vraiment les diffusions streaming jamono indi na ko muy diffusion donc tout ce qui est matérialité te entouré événement bi loolu permettre nañ ci ay innovation même aussi au niveau du programme parce que bu fekkee cosaani gàmm mooy woon way fukki fani burdu noppalu benn fan gàmmu fukki fan ak ñaar commence ñun tam dugal nañ ci ay symposium yoo xam ne lañ ci jublu te ren dina am incha allah te conjugué ko ak centenaire bi pour revisiter les œuvres de Seydi Hadji Malick loolu itam mën nañ ko tudd sax innovation ci gàmmu ndax daawul am daana nekk ay symposium daan nekk symposium daan nañ ko def fële ci hôtel Méridien président mais loolu yëpp dañ ko delloo Tivaouane bi ñu amee infrastructure yi président de la République réalisé symposium yooyu daana am bokk ci cosaan bokkul woon ci gàmmu exposition dina am loolu bokkul woon ci gàmmu ak yeneen fora lu mel ni forum de la jeunesse nga xam ne bésu noppalu bi day am loolu aussi mën nañ ko tuddee innovation ak aussi parution yenn journaux yi ci édition yi nga xam ne moom la ñu am yooyu itam dina ci bokk donc daal yooyu bu ñuy tuddee innovation ci loolu la mais itam di sàmmanteeg mu bañ a défigurer essence su li nga xam ne mooy gàmmu gi c'est l'essence du mawlid c'est religieux spirituel waaw donc même Mawlaay Sëñ Abdoul Aziz Al Amin lu ñu daan def rek dafay wax ne waaw bu fekkee daal du défigurer du xajamal du soppi tëralin bi nga xam ni moom la fi mag ñi bàyyi moo tax yooyu en termes d'innovation si yooyu rek lañ koy mën a tudd ak jël nag support yi nga xam ne mooy comme yi di def ay capsules dans les télés au niveau des émissions di def ay entretiens yooyu daal xam naa ne incha allah dina amaat ren bu soobee yàlla.